mbokk julit yi laaj bi taxaw moy lan moy sabab yi tax ay ndaw di jog jaay seen bakkan di dugg ci geej tollu ci seenum ndaw waré seenu ma day jariñu ñu bayyi seen rew ma nga xamne fa lañ juddoo yaro fa mu ju wëlbeetiku suur ko keul soxlaatuñ ko genn ngir dem ci rew mo xamne ñu fa tumuranké lañ fa am ñu fay bok amana déggu ñu lakk wuñ fay lakk sax waye dem na ba yaakar tasna fa ñu juddo won yaro fa yaakar ja aju fo xamne ay jambur lañ fa li lan moko waral lan moy tax nit mëna jog xoos geej go xamne woor na ko ne lu bari ci ño xamne ñing koy xoos di dem duñu ag dañuy faatu ci yoon wi waye teewul rek mu gar bakaram ne faawu rek mu soobu yoon wo wi donte mi ngi tek beutam ci nit ñi ñuy faatu sax ñi di leen sappi ci gaal di seppi di sanni ci biir ndox meet loolu teewul rek mom lam xass won gannaaw daal nako won gannaaw rek ta dem li lu ko waral liko waral mbir yu bari la ma ci jëk moy état yi ak gouvernement yi ci at yu yag yi at yi ñu wessu nga xamne du yees fanweri at dañuy wax ne li leen war deug deug ci développer seeni rew ak liggey ko liggey bo xamne liggey yiin wuy saxal kom kom ci rew momi la yi diko tudde développement durable dafa melni loolu amu fi lolu moy tombe bi ci jeuk ta doon tombe bo xamne ci sabab yi ci la bok bok na ci yit autis wo xamne ñi ngi koy tek ndaw ñi ci di beus seen beut di len tek pression mo xam da joge ci seeni bay wala dafa joge ci seeni yaay ci di len yedd yaranga ju metti metti suñ gisé lenn ndaw lo xamné tukina dik taxawal dara ci seen wette guddi ak beccëk day dégg ay wajuram nan ko gis nga day doomi diiw mom limu def tabaxna kër yobbu na yaayam makka yow yaangi ni rek di xey di tok loy jënde attaay sax dañ la koy may pression bu metti bob yi nga xamné ci biir kër gi lañ ko koy téggé motax day dem ba sour kër gi fof souralé rewma ne fep fo xane dal su fa mané dem jëlé fa lu koy taxa tekki jaral nako dem fa su faato ci yoon wét yaranga yu diis yi muy dégg dootu ko dégg bok na ci yeneene pression yo xamné société ji bopam ñoo leen koy tek ndax société bu yaqku day dem ba ku am yow la nit ñi faalé yow la ñi tek fenn lo wax deug la fo joxagn fofa la ki nek ci biir society bobu nak ta amul sansu yor métier amul sansu yor dara luñu mëna joxagn koku suy wax disuko deglu fum joxagn ni xol safan ba lum laaj disuko ko jox kumuy jokol ak bok sax ngani dara la ci bëgg motax mu joko ak bok lool yi dundi du metti la wo xane ndaw lu koy dund ci biiru askan lolou man na tax nga juk gaday sam rew ak nit ñafa nek ngir sour len dem seeti fenen fo xamne do fa deg yaranga yu mel non bok na ci yit ay xabar yu wërut yu ñi tassare li ñu tuddé ay rumeur yo xamne dal nañuy wone ndaw ñi ne dal ku xass dug tugal day melni yow dug nga aljana nona liñ leen koy wone melne dal tiranga ju andutu ko ciono mo fa nek te lolo nak dar ra du ci deug bok na ca mbirum natal am rew ak developer ko lu bari ci sun rew yi dañ ko bayyi rek ak etat yi bayyi ko ak gouvernement yi worom alal yi
japp giñ ci wara japp defuñu ko ndax kat ab gouvernement ak bu mëna doon ci aduna du ci agni mom rek moy développer am rew waye borom alal ya nek ci birum rew seen participation la ci am solo la rew yi ëpp doole tay ci aduna bo fa démé seen kom kom la ko yor deug ay société la ak ay entreprise yo xamné wa rew ma ci bopam ñoko taxawal waye du ci agni gouvernement ba ci bopam la gouvernement bi da leen di organiser ak di leen yombalal waye liggéey ba ñoñu ñoko yor su ndaw ñi nga xamne ñoy joge fi di babiko di dem di mbeuk ku ci ag fa nga jëm li ëpp ci ñom ci ay tool lañuy liggéey wala ci ay usine tool yoy ak usine yoy ay gouvernement moomu ci lenn waye ay nit yu dëkk ci réew ma ñoko mom té nak li wër moy suñ réew yi boromi kom kom nga fi yo xamne suñ ko dello ci lu mel nonu ndaw ñepp dañu am fuñ liggéeyé ba kenn dootu soxla genn di dem mbokk julit yi loli moy problème bi deug deug loli moy ay sababam suñuy xol safaram nak danañ gis ne momit lajna ay jéego fan lañ wara mëna jaar ba safara li nga xamné ñun ñëpp no ngi ci tek suñu bëtt mu doon lu metti ci xol yi metti ci kuko dégg waxuma la kuko gis waxuma la nak ku ci am bok safari ba ci jëk moy yitté wo walu njang defarat njang mi tek pala bo xamné nit ña lañuy jang day fekk mu doon lo xamné lu rew mi soxla la mu diggu jëmele karam loli soxla nañ ko ndax rew mu nek ci walu njang su fekke ñi ngi tek plan dañuy xol source naturelle yi ñu am nga xam seen kom kom mu rew la mo xane mi ngi teud di nelaw fan lañuy jaar ba am woromi xam xam yo xane ci wa rew mi liñ ñi mëna jog doon borom xam xam loli suma ci doon joxe misal dama na nun fi ci sun rew mi soxla nan borom xam xam mi mbay xam xam bo xane wu xoot la soxla worom xam xam geej ci xam xam bu xoot soxla worom xam xam énergie solaire ci muy tangoru jant bi xamine wo xane wu xoot la ndax lenn lu ci nek dan ko am mu teud di nelaw ndax ba legui gisaguñ li nga xamne mom lañu am deug ci mbay ñi exploiter ko all bepp ab all la bo xane bo re dox ci all bi man nga dox ay nangami fukki kilometer do gis dara lu taxaw lo xane lu doom adama di liggey la bu de nawet bi ak mboy ngay gis bu de nor bi ak ndand fay fay ngay gis go xane dara saxu fa ci rew mo xamne bo de gas ci souf wala nga am fanweri meter am dox mu neex lolu gatché la bu de geej gi lolu ngay wax bu de energie solaire bi lolu ngay wax geustu kat bu xoot ci xam xamu tangor muy energie wax na ne ben region ci Senegal gi muy region di Diourbel li fa jant bi di sanni ci aw tangor ci 24 heures man na yor Senegal wer ci courant 24 heures mu yor Senegal ci courant nga xol nak bo dem region yi nek Senegal ak la fay wacc ci aw tangoru joge ci jant bi negeni waro na fek ay université taxaw yo xane lamuy jangale moy solaire kesse pétrole gaz nga feñ ay université yo xane pétrole gaz université yo xane geej lay jangale université yo xamne mbay lay jangale kon soxla na njang mi ñu tégal ko plan bo xamné day depp ak source naturelle yi nga xamné mom la am ci anam gëm gëna xooté nak waxuma ay institut yu ndaw ndawaan yi nga xamné mo am fi ñu nek ki formé nañ ko ñaari at wala ñetti at waye njangine wu xoot wo xamné ñeneen dañuy joggé feneen di ñew di ko roy ci ñom motax ñuy wax ñaarel ba moy ñepp mënu ñoo jang ba nek ay universitaire waye tagat dafa doon lu jaar xalé bi jang ba am ab diplôme ak bu mu mëna doon ak lu mu soufé soufé koko man nañ ko jël tagat ko mu am métier tagat bo xamné bu gaaw lay doon suko defé bu génné dana mëna faggu lo xamné lu lew la ak lu mu mëna doon bo xam informatique la jëm bo xam dafa jëm ci ministère mu nekk ministère wala dafa nekk kuy liggéey ci lu mu mëna doon lo xamné tagat nañ ko ci bam xarañé ko ku yor métier mom du tum ranké ala kulli hal kon jotna ñu déllo ci waat xel yi
wañi njangum letter mi ak njangum wax mi lu bare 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 ku discours discours bu neex rek mo xam dang ko wax ci français wala ci arabe bo nopi ñene borom xam xam baangi ni metti mu nek wala fonction bu nek manes na la ko jox ta fek amana jangoko xamoko lak rek nga jang letter kon discours yu neex jëmele wut am rew kanam lak français yu mucc ay ñoom te nekku ci jëmele wut am rew kanam way ab xam xam moy jëmele am rew kanam comme ni nga xamé ne lakku arab taxul nit ki mëna jëmele diiné wala jikko kanam nit ñangi lak arab mu mucc dara nekku ci don lak yu jup bo len lañi ci diiné xamuñu ci dara ay nit ñi lak arab yu jup sax te doonu ay julit faw nit yi xamé yoy ki nga xamné dañoo fass yeen mu développer am rew dañ koy jangal bam am xam xam buy jëmele am rew kanam waye du xam xam buy lak lolu faw ñu xamé ko ñettel ba ñi nga xamné dañ leena tagat nak bañu xarañe seenu liggey ba man ko ak université yi wara taxaw bu taxawé ba ñoo ñu jang ba genn ku ci genn ku ne bala nga genn sax sab liggey da wara taxaw dila xaar ndax lolu moy jëmele am rew kanam kon amal ay fonction yo xamni ñoñu ci lañuy liggéeyé loolu ci biir plan bobu ci lay bok bok na ci it nak yombal lepp lo ci lo xamni dafa jëm ci walu kom kom ci ko xamni dafa jog fas yene ubi entreprise jaaduul nit ki yor projetam yor alal bëgg liggéey ci réew mi di doomi réew mi yor ay kayitam di daw wër wala yaari wër ngir bëgg ubi entreprise te kayit yoy du soti loolu jaaduul dañ ko wara yombal ci mbey mi yombal ko ci industrie bi yombal ko ci cham gi yombal ko ci nap gi lepp lu nit soxla dañ la ci wara jappale maro gi ñu dendal rek bu nit ki yoré projet bo xane mbey la suko état bi xolé gis ne bi bu am jariñ la te nangami fonction war na ci mëna genn yo xane ay ndaw dañ ci liggéey lepp lu aju ci matériel dañ la koy subventionner 50% bu doon juroomi million lay doon dañ lay wax bo defé 2 million ak genn wal état bi dalay defal 2 million ak genn wal yo xone lebaluñ lako dañ lako may jënd matériel bi jox lako nga liggéey kon lu mel nonu moy soññi nit ñi yombalal leen ñu mëna jëm ci loolu way bëgg ubi entreprise dox am at nga dox ko ci ay keuyit bo noppé doxat yari at ci am matériel bo xamné boko amé bor lay doon té ci banque nga koy jëlé ay intérêt tégu ci yo xamné la ngay liggéey duko attan lolé jëmeré wut am réew kanam juroomel ba tam doon bo am solo lol moy réewi tugal yi jotna nu jëflenté ak ñoom ni ñi jëflenté ak non ñu jëflenté ak ñoom ni ñi jëflenté ak non ci mbirum visa ak dugg ci rew ya non kat su fekke dañ leena aaje wo bay mbeuk di dem ci geejgi ñoomit aaje wo nañu lool suñ ko waxu titam seen konkom yi ñor yépp ci suñu source naturelle ñun ñoom ci lay ciukandiko ci li wessu ak ci fiñu tollu ak ci kanam suñ amatul li nekk fi non ñoom seen développement day taxaw kon koko solo aaje wo soko aaje wo momitam xamal ne aaje wo na xel munta nangu européen bi tok kërëm defaru sagam bam jekk mu dagg biyam dem ci aéroportam duggu avion wacc fi ñu dal koy jox visa ci aéroport bi mu duggu ci réew bi facc soxlam dem yoon yow so bëgge dem ci réewam bo dikké ci seen ambassade yi ak rang nga fay fekk go xamné ay mag ak goné ki goor ak jigen nga fay fekk yo xamné rang yu gudd gudd lay doon amna ci ambassade yo xamné dañ lay wax na bis bi 2 ans rek lañu recevoir ñi ci dess ñepp dañuy dem ba ëlëk bis bu nek ñaar téméré nit déposé ta ñi jago xam xam walu wé wax nañ ni ñaari témér yoy di déposé ñatt rek témér bu ci ni ñatt lañ cey jël duko upp man nako yess waye duko upp kon ñi ci dess ñepp dañ leen di déllo te kay déposé amna xaaliss bu muy joxe bo xamne neew na muy yees 60000
te suñ ko may louisa duñ ko ko dello kon nak lolu lu doy war la eta wara xol la ndax bo xolé ñaar téméré nit ci bis yo xani jël nga len kenn ku ne jox la 60000 francs koku 12 millions la ci bis 12 millions par jour lolu man na yor ab ambassade ak lepp lu aju ci ay frem ak seeni salaire bu wèr wi dé day nek 360 millions ambassade bu tok ci rewum jambor di jël khalisum nit ñe wèr wu nek 360 millions waxuma fay ay salaire am ak location mu gëmel nonu waye man na déssé sax khalis bu mu yobbu ci rew lola nak doonut lo xamné lu mëne sa dégg la ci ko xamné mom sa bu bëggé ñew day fabu sagam rek ñew dugg ci rew loli ñi jafel dem gogi ci li tax ndaw ñi di babiku di jaar ci yoon yo xamné wari su fa jaar lola ci la bokk loli ci la bokk te yi ci gëna reuy sax sababu yi ci gëna reuy ci la bokk ndax su fekkon ni ku bëgga dem bo diké talal ñi may la visa loy wuti nga nangam dama bëgga liggéey ñu ne ko jaar ko ci yoon sangam yoon sangam ñi may la visa bi nga dem amul ay jafé jafé kon kenn du jog di jaar ci geej di dugg ci yoon wo xamné sa bakkan xaj na ci kon faaw ci walu diplomatie digënté bobu lu aaji xol la bok na ci yit nak te moy juroom bennelu safara bi ñi nga xamné waromi kom kom lañ yalla may leen ñoo ñu jaaduna ñu encourager leen ci seen alal yi ñu jëfëndiko ko ci seen réew mi ubbi ay projet yo xamné ndaw ñi danañ ci mëna liggéey la ci ëpp solo moy mbay mom ci la kom kom réew di tégué way industrie tam muy lepp lu aju ci walu luñuy défar ci walu xarala loolu ci la bok lepp lu aju ci nap ci la bok cham gi ci la bok tourisme sax ci la bok tan nak fiñ tollu ni sun rew mi ngi tambalé soxé ci wét gogou ndax mbay mi nga xane kat sun woromi kom kom mi rew ño warona jog diko bay ay jambar nga jogé ci Allah ba légui difa souf ci ko bay budé industrie bi nonu bu féké ni ci geej gi la gis ngeen né ay bata yu mag ñoy ñew di reub di yobbu ñi dëkk ci réew yi daanaka mënatu ñoo am sax waxuma la luñ jaay waye luñ jëfëndiko ci seeni kër sax jafé na leen fi mu nekk budé walé tourisme bi daanaka bo déggé ñi wax tourisme ci Sénégal lég lég sax réda lay xawa japp bo démé fa hôtel yi gëna baré man nga wañu juroom ñenti hôtel yo xane ay tubaaba leen mom nga doora gis benn bo xane dañ naan bi ab sénégalais ko mom dégg wër na né moko mom ñoña seeni bokk buñu jëgé ci tugal buñu diké seeni hôtel lañuy dan tan dalfa buñu amé seenu xaaliss seenu réew lañ koy yobbu kon tourisme bobu yi ñi wax bu aaji xolaat la ndax amna fi sax wala amu fi kon dal mbir mi lu aaje safara la deug la nit ñangi ñaan ñi ngi wacce ay kamil waye loli julit bi da wara taxaw mom deug la waye safara sa deug mom ab liggey la jëf la borom bi tabarak wa taala kep ko xane dafa jëf nim tere sunani fi ci kaw suuf muy plan bi mu fi tek moy kep ku ñak jeriñ son choono bo xane dañ ko tek ci yoon tek ko ci plan ku ko def da ngay jeriñ koku mom kum mana don nonu la ko def ngay gor ngay jigen ngay ab julit ngay ab yefer lu mana don sun borom tabarak wa taala fi ka ñak fi liggey ta tek liggey ba ci aw yoon koku moy jeriñ ci liggeyam ku na sax ku nek da ngay dess ci gannaaw nit ñi do meuna jëm kanam loolu la sun borom teur kon nak jaaduna ci askan wi yep kenn ku ne nga gaddu sa responsabilité gor gor lu ci muy état muy worom alal yi muy ñi jité njabot yi muy kenn ku nek fa nga nek am nga fa responsabilité bo xamne bo ca taxawé gor gor lu def la la war rew mi dana jëm kanam su ko defé ñak bi ñu gis ak métit wi ñu tek sun bëtt lu ci bari dana mëna safaraw ba nit ñi tok ci seenum rew and jëmele ko kanam mu bok ci rew yi gëna naat nga xamne nit ñi dañ koy aajo wo to do aajo wo kenn bok na ci safara yoy yi moy pression yu metti yi ñi tek ndaw ñi nak ñu teggi ko xass yi ak yaraange yu metti defu ñu dara kenn ku ci nek so mënon liggey da ngay liggey so gisoon lo liggey da ngay koy liggey
waye top ndaw li diko toxtoxal guddii ak beccëk diko xass ya melni waron nga melni ba xajatul ci rew mi lolu faawu ñu wañi ko te faawu rumeur yi nga xamne mom lañuy tassare ci réseaux sociaux ak fenn fu nek ay nit di wote ak di wax ne su ngeen ñëwé da ngeen liggéey yoy ñi ñu mata nopi loluñ ñu mata gëstu lañ ba xam fu ñu nek ñu téré leen loluy ñuy def ak luñ mëna def ba téré leen ko